ma ni leen am na sëti Serigne Touba yu nekk biir Touba contre Serigne Touba ñooñu dëgg-dëgg amatuñ fa place ñun Serigne Touba lim nu dugal su dee màggal yéen da ngeen koo araamal gàmmoo da ngeen koo araamal xëy na fi nu toll nun yéen tolluwu leen fa parce que dañ leen a defal lavage de cerveau su fekkente ni mënoo te Serigne Touba ki doon wax ci ñoom dégg naa ko mu ni Serigne bi alxuraan la doon jàng ak sunna moom la jàngale waaw yéen lu ngeen di jàngale kon yéen li ngeen di jàngale moom lan la nekk biir Touba bëgg a weddi Serigne Touba mais xam nga ni sag nekk fa dootu neex sag nekk fa dootu neex am na dëkk yoo xam ni seeni bokk nga fa dem leen fa ñu daggal leen tool ngeen sanc fa woo ñi leen gëm ñu fekk leen fa parce que réew mi nag suñ gone yi dama leen a yërëm sax léeg-léeg nga gis ñu topp koo xam ni gëm ko te waa ji peesewul 1 gramme parce que nanguñu di la nax mooy loo dégg rek dugg ca parce que gis nga gaa ñi jëlee ay doctrine ay Iran ki Irak ak yooyu ay Syrie ay Égypte ak yooyu mais ay danger la ci réew mi yàlla xam na ko ñun lépp lu Serigne Touba doon def man doy na ma bu fekkee bu ma toppee Serigne Touba mu yóbbu ma safara sax man li Serigne Touba nekkoon doy na ma li Seydi Hadji Malick nekkoon doy na ma li fi Baye Niass doon def doy na ma sëkk li Limaamu nekkoon doy na ma li Sëñ Canaba Amari Ndak Seck nekkoon doy na ma sëkk parce que l'islam boobu amul violence te yéen seen doctrine yi mooy indi violence mooy indi bu ëllëgee ak gone gu dëkk ci réew mi takk ay bomb dugg ci bus taal ko su ngeen gëmul Serigne Touba may leen ko dëkkam c'est très simple jar na sax ngeen rembourser leen parce que yàq nañ nag lu bari lu ngeen yëgut parce que man ñeenti at wax naa ko fii parce que yëgoon naa ko mais comme duñu ma déglu wala ñenn buñ ma dégloo dañ daan kii day wax rek man du ma wax lu ma xamul ba ma yëgee ni am na ñu nekk biir Touba ba pare contre Serigne Touba bu yàgg a yàgg la mais amuñu fa place nañ leen rembourser lañ fa am lépp ñu aal ñu dëkk ba ñun ku mënta dëkk ak Serigne Touba bëggunoo dëkk ak yow Touba ku accepté wul Serigne Touba bëggunoo gisee ak yow sax bay dëkk ak yow lan la Serigne Touba def lu su koy weddee liggéey ak jaamu yàlla mooy doctrine murit Serigne Touba li mu tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu koy méngaleeg juróom-ñaari ton nga naan kii lii dafa xaraam wala biddaa la yéen ay biddaa yéen a xaraam Cheikhul Khadim lim nekkoon lu wér la li ko yàlla may xoolal dëkk bii ñuy wax Touba rek la fa yàlla def tey jii nga defee ni loolu ci ay caaxaan a koy maye ay caaxaan a koy maye xool leen nañ leen génneel Touba bi en 1960 bi ñuy am indépendance ni Touba toloon ak tey jii nga ñu ni mooy la 2e ville du Sénégal kër yi gën a rafet ñu nga Touba lépp lu gën a baax ci Sénégal boo demee Touba fekk ko fa Serigne Touba ay Touba ba ki américain ñëpp topp Serigne Touba ngay sëtam di mbokkam ba pare nekk ci biirub dëkkam di ko weddi waroo faa dëkk te gis nga état du Sénégal man nag xam nga toujours ma wax ni y a un déficit d'autorité dans ce pays il faut que ñu xam ni nit boo ko bëggee dimbali da nga koy teg ci aw yoon mais bu fekkee lu ko neex def te dara du ko ca fekk te moo am ci réew mi léegi waxkat yi parce que léegi man damaa waaru ci yàlla sax parce que nit buy wax surtout di wax ci ay rajo di wax ci ay télé te lépp ay kàcc la y a aucune base véridique mais loolu buñ koy accepter ci réew wax dëgg yàlla parce que am na fii ci Sénégal am na fii ay rajo ak i télévision suñu leen toppee di leen déglu parce que am na ko daa matut ba lu mu dégg gëm xam nga dégg gëm fii ci réew mi ko képp ku ko fii def yow dof nga ba noppi ndax boo dee ay fen kese boo ko dajalee ci sa bopp ba pare dëggal ko yow wératoo yàqu nga te ñu bari ci loolu la ñu nekk du ñu wax luñ xam du ñu wax lu ne ñu bëgg caa am xam-xam ku bëgg a xam lépp fenkat nga waaye sunu kilifay diine yi man day wax dëgg yàlla man Alaaji Taal bépp kilifa diine bu nekk Sénégal gëm naa la wekk naa la jox naa la cër na la taalibe yàlla topp nañu la bëggee nañu la gëmee noonu laa la gëmee yàlla xam na ko léegi-léegi bu may wax ci Serigne Touba nga ni kii dem murit képp la ma dem ca Alaaji Malick nga ni Tijaan la ma dem ca Baye Niass nga ni Ñaseen la parce que Serigne Touba moo nu jàngal ni fépp fu lu baax ne dem leen fa te weg leen ko waaw waaye
nit ñi am ab xoolal Touba màggal gi passé 5 millions de talibé ñoo fa daje nga defee ni 5 millions yooyu yëpp ay dof lañu am da ngaa defee ni yaa leen dàq jàng Touba ay dof newu fa de ñi topp Serigne Touba ñu ci bari boroomi xam-xam yu wér lañu ngeen xëy dem jële seeni doctrine ca naar yu bon yooyu nga xam ne dara lañ bëggununoo teg bët sax endoctriner leen yàq seeni bopp ngeen ñëw ni da ngeen di weddi Serigne Touba bu ngeen dey salafiste foofu ay suufee fa ne dem leen ca dëkki salafiste ya ngeen dëkki fa te ngeen bàyyi sunu dëkk yi mais lii lépp dara def ko lu dul yàpp bay bayal bi nu bay bayal nit ñi lu leen neex wax ci rajo yeeg télé yi ak réseaux sociaux yi loolu dong la plateau yi am ci suñu télé yépp gisuma ci benn bu am njariñ man amaluma benn njariñ parce que wax juy yàq amul njariñ woo dajale ay rambaaj ñuy jaxase dajaley fenkat ñuy fen di dajale ci plateau ngeen yaakaar ni ça c'est du travail du liggéey réew mi am na fi lu baax luñ mën a wax lu baree bari sax ñu baax a ngi fi mais yéen daal moom ku dàq kàcc ci réew mi léegi plateau boo ko seen boo xëyee seen ko ca beneen te li muy wax lépp fen la ku xamoon réew mi di nga ko téye ñi ko nar a yàq yépp dinañ yàqu dinañ dem ba dootuñu ko tal man maa la wax lii de billahi maa la ko waatal ci yàlla ñii di yàq Sénégal ci làmmiñ dinañ dem ba dootuñu ko tal réew mi du mu ñuy yàq réew mi yàllaa ko baaxal xool leen mag ñu baax ñi ci réew mi xool leen bu Tiwaawoon xewlee ni muy mel Touba xewle ni muy mel Njaasaan xewle ni muy mel Canaba xewle ni muy mel Laayeen xewle ni muy mel Baay Ñas xewle ni muy mel xool leen mag ñu baax ñi ci réew mi ak magu diine yi am gis nga l'islam dafa yàgg ci réew mi de depuis le 10e siècle ca waar jaabi di moo tax bu moo xam nga nag sénégalais yi dañoo yaakaar ni diine barki démb la déedéet ñoom Serigne Touba ki El Hadj Malick yépp fi lañ fekk l'islam xoolal Thierno Souleymane Baal ma nga daara ji mu doon jàngee ca Pire fa lañ nase la révolution torodo ci Fuuta 1603 16e siècle la sanc daara jooju mag ñëpp jàngee nañu fa bàyyi Cheikh Oumar Foutiyou Tall bàyyi Xaalima Jaxate Kala Maam Mor Anta Sali bàyyi Cheikh Oumar Foutiyou ci boppam jàng na fa Thierno Souleymane Baal Abdel Khader Kane mag ñu baax ñooñu am Sénégal waaye nag ginnaaw ñiy firi ab arab rek a baax moo xam l'islam dun nu jàngal mukk sunu mag ñi moo tax nu dof man bu ma sañoon kenn du fi tudd ab arab booy firi diine Alaaji Malick bind na ci téere boo xam ne boo ko firilee goney Sénégal yi ni leen Maodo Malick si moo wax lii moom lañ ma war a gën a mën a gëm ci Mohamed bun xaw ma lan ca Syrie parce que ñooñu man doyatuñu ma sax billahi doyuñu ma parce que man damaa jàpp ni nit koo xam ne culture am nit ku ñuul ab jaam la pour l'arabe le noir c'est un esclave ki la jàppee jaam soo ko vénéré yow wératoo man ñii laay déglu ñoom Serigne Touba ñii ñoom Alaaji Malick man ñoom Baye Xaalima Jaxate Kala ñoom Baye Xaalima Jaxate Kala te ñooñu ñoo raw arab yi Baye Xaali yéen a ngi fàttaliku émission bi ma defoon ci moom ba ñuy nettali waa ji sàccoon or ñu ni ko atte ko ndax attekat la kaddi la woon mu war fasam wa yor jaaseem ja ni nañ ma sàkketal aw sàkket ñu sàkketal ko aw sàkket moom Baye Xaalima Jaxate Kala mu ni na ku ne dugal loxoom ci sàkket wi sa loxo benn genn lii day na ci biti lii nekk ca fële loxo yépp di lang Baye Xaali di doxal fos wi defe naa dun xaaf la ko tudde woon ba mu yàgg mu jël jaas yi jox ko surga mi mu àndaloon ni ko dagal ma loxo bee mu ni ko man mu ni ko bee waa ji xàcc jaas yi ki sàcc xëcc loxo xoolal ma moomu xel ñaari nit doon nañ xuloo ci ñu jël ki ci ligne bi salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam. sëriñ bi noo tudd ak foo ni woowee Cheikh Ndiaye Mbour.